ñun jullit yi kon sunu borom daf nu digal ñu bañ a fàtte bañ a sàggane guddi googu yonente bi it jàpp ndalal nañu ci aw yoon wu leer buñ mën a dundale guddi gi te mooy soññi gëmunu soññi ci ñuy taxaw guddi googu ci at mu ne ak di ko nattale ak di ko yuqamtiku di ko yërndu ci fukki fan yi mujj ci weer Ramadan jàng nañ ci Sahih Bukhari ak Muslim yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi yonente bi ni képp ku taxaw guddi gi laylatul qadr te teg ko ci ak ngëm ak sàkku ab yoon dees na la jéggal la jiitu woon ci say bàkkaar kon won nañu ci yoon woow ci la ñuy jaar ngir dundal ci suñuy ruu ci la ñuy jaar ngir sàkku jàmm ci suñu jëmmi bopp ci la ñuy jaar ngir sàkku ko ci suñu diggante ak suñu njaboot ci la ñuy jaar ngir sàkku ko ci société bi ñu dund ngir yi woote nañu ci laylatul xadar imam Malik dafa wax ni laylatul xadar guddi la goo xam ne dafay wër ci at mépp waaye li gën a not nag mooy ci biir weeru koor lay nekk li gën a not ci biir weeru koor it mooy ci fukki fan yu mujjee lay fekk Abu Hanifa ak Shafi'i yu wax nañu ni ci weeru koor lay nekk du toxu waaye li gën a not nag mooy ci fukki fan yi mujj ci weeru koor lay nekk siiw nañu jëlee ci Ubay ibnu Kaab ak Ibnu Abbas ak ñu bari ci saxaaba yi ñu wax ni mooy guddik ñaar fukkeelu guddi ak juróom-ñaar ci weeru koor waaye yiw gi ci am rek mooy xër gu jullit yi xër ci di ko sàkku xër gi ñuy xër ci di ko sàkku ba mën a dundal guddi bare bare loolu mooy yiw gi ci am ci nëbb gi ko yàlla suñu borom nëbb loo xam ne dañuy wax ni yàlla dafa am mbir yoo xam daf ko nëbb ci biiri mbir te lu mu ci nëbb lu ne dafa am njariñ lu tax mu nëbb ko ci mooy guddi gi laylatul xadar daf ko nëbb ci biir guddi yi ngir bëgg ñu dundal guddi yépp bésu ajjuma dafa am waxtu wow lu ci nit ñaan sunu borom mu may ko ko mu nëbb ko ci biir bés bi ci biir waxtu yi bési ajjuma ba kenn xamul waxtu wu mu ci doon waaye daf ko nëbb ngir bëgg nit ki farlu ci bés bépp di ci ñaan sunu borom am na julli gu muy wax asalaatul wusta muy julli gu digg doomu te di alquran di wax dane xaafidu ala salawaati wasalaatul wusta mooy na ngeen di wat julli yi rawatina julli gu digg doomu ñu wax ni julli googu nag sunu borom daf ko nëbb ci biir julli yi ngir bëgg nit ki wattu julli yépp ndax julli yi juróomi julli waaye goo ci jàpp rek jàpp ni moo nekk ci digg ba ñaar dañ koy daal di seq ñi nee nañ julli timis la ndax gee ak fajar ko féete ne tisbaar ak takkusaan féete ko nii kon julli timis la ñi déedéet as-salaatul wusta julli fajar la ndax timis ak gee ko féete kaw tisbaar ak takkusaan féete ko nii ci bëccëg bi kon fajar la war a doon ñi déedéet tisbaar lay doon bu ko defee timis ak takkusaan ak timis féete ko ci wet gee ak fajar féete ko ci wet gi julli gune am na ñu ko tànn ni mooy as-salaatul wusta waaye loolu suñu borom daf ko nëbbu ngir bëgg julli bi farlu ci julli yi juróom yépp mu ne al ismul ahzam suñu borom daf ko nëbbu ci biir turam yi ngir bëgg nit ki di ko ñaan ci tur yépp naka noonu suñu borom dafa nëbbu ngërëmam ci topp ko ngir bëgg nit ki farlu ci xeeti topp yàlla yépp mu nëbbu meram ci mooy ko ngir bëgg nit ki di moytu xeeti mooy yàlla yépp sunu borom nëbbu waliyu ci biir jullit yi ngir bëgg jullit yépp nga di leen warmaal ndax xamu ko mu ca sunu borom nëbbu bés penc nit ñi ngir bëgg jamono bu ne nit ki di ko waajal di ca tiit sunu borom nit ku ne def ko nëbbu ab digam ngir bëgg jamono bu ne nit ki di waajal dig boobu taxam di agsi kon juróom-ñeenti mbirango yooyu suñu borom daf ko nëbb ci biir juróom-ñeent ngir bëgg nit ki am ak farlu xekk ma boobu moo tax mu nëbb ko